أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد الكور مديم بيري في الأنبياء. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziara di jëtal ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ñaan suñu borom dolli ko yàggal lool te wéral ko waaye noonu lañ koy ñaanaleet jàmbaaram ji di Serigne Amdi Khady Fall suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. mbokk yi xam ngeen ne tey la ajuma le 13 février 2026 ñu ñëw fii nga xamante ni mooy Touba Ndamatou fii ci Kër Baye Laat waaye noonu lañ jugee fële nga xam ne mooy bisu turu yàlla wi nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké moo ko digle woon Baye Fall yi newoon fa di sikar noonu lañ jotaatee ndigal ci ne nañ ñëw fii nga xam ne mooy Ndamatou ci ëkk yi nga xam ne ñu Baye Fall yi ñoo ko fi bàyyi woon ci bi nga xamante ni ci la ñuy wër corniche bi waaye Serigne bi digle ngir ñu ñëw daggat ko felet ko waaye def ko matt yi ngir matt mi nga xamante ni moom lañ war a togge ndogo yi gis ngeen boobu ba léegi bi ñu xëyee Baye Fall yi teel nañ fee ñëw bañ jugee ca sikar si rek lañ agsi fii gis ngeen kenn ku nekk kii ñii ñi ngi yor semaine ñi ngi yor lépp luñ mën rek ngir mën a jëfe ndigalu sëriñ bi gis nga camion yi mi ngi taxaw noonu ñu ko ciy sëf di ko yóbbu Baye Fall ga noonu la ñuy ànd ak yéen rek ba keroog ñu koy yóbbu Baye Fall ga waaye tamit ànd ak yéen ci biir liggéey bi ànd kook mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi yebal ci liggéey bi ñu xëyee gis nañ njabootu sëriñ bi teel nañ fee teew mbooleem Cheikh si àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall waaye mbooleem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp kenn ku ne ñëw nga wala say taalibe ñëw nañ ngir jëfe ndigalu sëñ Amdi Khady Fall waaye mbokk yi kon noonu la ñuy ànd ak yéen ñu dugg ci biir liggéey bi xool liggéey bi dellu siwaat incha allah jërë ngeen waa kay mbokk yi ñu ngi leen di ziar bu baax di leen ziare fii nga xam ni mooy Ndamatou fii ci ñu gën koo xam ci Kër Baye Laat bi xam ngeen ne matt mi ngeen di gis ci sunu gannaaw ñu di ko xaar mooy matt mi nga xamante ne bii daanaka def na fi lu jege ñetti at yàlla dogal na bi nga xamante ne bii sëriñ bi santoon na ñu déjjati garab yi nga xam ne moo newoon ci kaw tali bi ak yi nekkoon ci kaw yoon yi lu ci bëree bëri nag fii lañ ko doon bàyyi waaye tamit boobaak léegi xam ngeen ne tooyoon na waaye mel na ni wow na nag waaye sëriñ bi dafa waxoon na nag tey gannaaw buñu sikaree ba noppi ñu ñëw nag fii ngir xar ko waaye buñ ko xaree nag waajale ko koor gi nga xamante ne bii xam ngeen ne ndog yi nga xam ne ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo ko santoon maam Cheikh Ibrahima Fall te weeru koor wu jot njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ndigal loolee di gën di yees ci ñoom ba tey sëñ Amdi Khady xam ngeen ne ku ko xam-xam ne mooy jàmbaar la lool ci ndog yi naka jekk moom ñayu xare la ci waaye moo santaane nag tey ne buñ sikaree ba noppi nañ ñëw xar matt mi nag lu bari mi ngi fii mais am na ci loo xam ne ba nga des ca Baye Fall ga fa ñi nga xam ne fa la gétt ga foofee ca waañ wa fas yéene nañ xam naa ne incha allah buñ jugee fii rek moom itam waxtu wu sëñ ko sëñ bi bëgg rek dañuy daal di delluwaat moom itam ngir àggale ji loola kon daal lépp loo xam ne matt la moo xam ne bàyyi woon nañ ko ci dëkk bi gannaaw buñ déjjoon garab yi ba pare jàpp leen ne daal sëriñ bi ndigalam li mu joxe mooy ñu xar ko
lépp mooy garab yi ñu xar matt mi ngir fas yéene ko yóbbu togg ji ko ndog yi nga xam ni mooy ndog yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi muy toggal ku tedd Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kon noo ngi nii gis ngeen matt mi nag daanaka ak kii dafa rëy lool waaye sémmiñ yi am na ci yoo xam ne sémmiñ mën na ci dara waaye am na ci loo xamante ne bii nag martu bu mag ak brin moo koy toj ndax jilin yu mag la ñuy soxla ak yoo xam ne itam dana xaw a yam tuuti ngir bili yi nga xam ne ci lañ ko war a roof nga xam ne bili yi nga xam ne mooy teg mbane yi ci lañ koy teg moo tax léeg rek dañuy bëgg di ko xaw a fejarte tuuti ba mën a xaj ci bili bi waaye am na ci yoo xam ne itam dañuy soxla tamit ëkk boo am maanaam ni ñu koy waxee te boo ngaañ ñi moo xam ne day xaw a yaatu tuuti moo tax par ay étape lañ koy def gis ngeen ñii ñi ngi yor sémmiñ ñee ña nga yor martu ñii ñi ngi yor ay brin ñi ngi for itam camion yaa ngi taxaw lépp luñ tojate ba mu sew ñu def ko ci camion yi ngir dem sotti ci ko fa nga xamante ni mooy waañ bi nañ fa bàyyi xel na nag foofee matt may dem sëriñ bi santoon na général Omar Seck ak waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall ngir ñu mbaar ko te mooy ak gëtt gi nga xam ne fa la nag yi fa lañ war a def nag yi nga xam ne ñoom lay waajale ndog yi kon daal mbokk yi xam naa li ñuy fàttali rek mooy sëriñ bi moom fii may waxee yow nii léppam mi ngi jëm ci koor gi nga xamante ne bii xam ngeen ne weeru koor maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina moo ci amoon ndigal ci ku tedd ki ngir di togg ay ndogu sëriñ Amdi Khady Fall mi ngi koy waajal bu baax a baax ku ne xam na ne lépp lu mu ci defoon daaw daa am pas-pasu yokk ko ndax moom li mu gëm mooy ku yokkul yaa wàññi kon ku dégg wax kàddu yi wala nga gis image yi na nga xam ne kii xar matt mi ngir di ko waajale moom kooku moom jekk na moom ngir fas yéene song li nga xamante ne bii mooy ndog yi kon nag murid bu nekk am na ci loola ci war am na ci loo xamante ni moo lay xaar kon loolu kenn du la ci soññ yaakaar naa xar matt mi rek soññ na murid bu nekk ci kumpe yi nga xamante ne bii ñu ngi koy dégmal yaakaar naa feeg ayu bis rek ñu daal di ci dugg kon loolu moo doonoon kàddu yi nga xamante ne bii dañ ko doon jottali àddina bépp xam na daal tey jii ci àjjuma ji di le 13 février 2026 ñoo ngi fii ci Ndaamaatu kër Cheikh Abdou Lahad ñu gën koo xam ci kër Baye Laat ci mooy deuxième corniche bi wala boog waaw ngir rek fas yéene xar matt bi nga xamante ne bii moom la ñu waajale ndog yi nga xamante ne bii moom la ku tedd ki maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon na ku ma jox lu toll lépp tànk ma fàggul la ci du dootu yàq te boo faatoo ma dugal laajte la Ablaye damay fàttali rek bi ma gisee ñuy xar matt mi dafa am lu sama xel dem la ma sëñ Mourou Ablaye Fall ndar nettali woon dama suñ masaana taal ndog yi ci njëriñ sama am Cheikh Ibrahima Fall day ñëw ba fi saxaar si jëm bu saxaar si jógee nii fi muy jëm nee na day kar saxaar si nee na su ko defee ne doom ji ñuy wax laal la nee na gàttandu ko nee na daal na ko bàyyi moytu saxaar si ndax baaxut ci yaram maam Cheikh na ko xanaa xamoon na saxaaru ndogi sëñ Bamba day dindi ak ñàkk xanaa xamoon na saxaaru ndogi sëñ Bamba day dindi ak ràgg xanaa xamoon na saxaaru ndogi sëñ Bamba tawa su nekk doomu aadama da koy saafara te saxaar si nag Cheikh ba Fall newoon na maam Cheikh Ibrahima Fall newoon na saxaaru ndog yi doom bu jógee fu mu fekk ngay dem te yëggoo dana la mën a yóbbaale ba nga yegg fa sans borom dégg nga Baye Cheikh Ndaw la nett li ko ci jotaay ba keroog kon loolu rek mooy wàccaay wi kon matt mi ngeen gis lépp ndog yi Cheikh Rafal yii muy jox sëñ Tuubaa la fas yéene togg incha allah moo tax ñu di ko xar tey jii kon nag ku gis matt mi daal ñu koy xar na nga xam ne wàccaayu kumte fi na nii moom kenn ku ci nekk na ci sama xel dem njort naa ne sëñ Modou Gissé moom jekk na bu yàgg murid yi ci des xam naa jekk nañ bu yàgg kon ay ca murid moo ne fi ma noo ko fi ba wasalaamaaleykum wa rahmatulah أكرم بربك أفابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسعي من بعد التور مديم بري في الأنبياء